Oh,
il doit être bandi. Ah, il doit bandi. Soigné comme on a un doit être bandi. Et nous doit comme hier. Mais il doit comme hier. Taxi la yeugue. Dia ora dua. Balik dua. Hai, legi suti lima. Suti lima ya kay bere. Ngam nga buka tek deal. Wa. Lu dugut ni mo la jamur bi. Mu yobu. Ni la ni teñ do. Yo bu ci mi sa tale su la nexe. Mu dina ci wa. Yo. Ba dua. Ara. Kala bu ndaw tologuma fenn tamit ah depuis ñaata at may tok tamit di xaar ko xamne xamo kañ lay ñew ya yow na nga ni worry too much anyway ah man mo meuna lu ya du ma ci meuna wat dara dal because xam nga dikom yow suma wajur nga ñu bari tamit suma programme di same thing ñi ñaar suma wajur ngeen so suma waxe dama ci waxe dafa melni comme comme luma min dal muy amna ñeneen ñu wara wax ci seen digante dan man xam nga so yow dengar man domam la sa dom la tamit waye man dama feel bad pour mo wara wax digenté suma yaay suma pa comme yu démé ni ci ni so man dama jé suggest né rek comme nga traal sa digël la traal nga waxam mom rek ma gëna orta waye vraiment dama bëgguna waxa yo xam na di nga mëna sa yu nekk suma waxé pour wax la ko dama lay faté sa yu nekk suma ko bëggé la té la dé fék ma nekk ci yenen wala dara mu xew da dama bëgguna xam né comme dama la baye hel ma gis na sa digante ak soxna dal comme melut nonu dal lan mo waral lu soxna mom yalla def na ni neexuma foma lan la way soxna neexuma digene bu mo tanal suma bopa
Niko kula bu ngane ko ko neexu la te yaay sama yaay yow ya ma jox man ko ko neexuma wax dik nya xeexuna neexuma de xeexuna neexuma diko sof tey yu eppal na xana ju so xalé jigen yu regle yi tey dal xam nga way sax jur yaangi raga raga yi xam nga tamit man da so na neexuma deug neex ma fogon na yow yama jappale ma fogon na yow tay yama warona taxawal yo holal kribi num mel tay ben jigen ne ko fa passé yow man ma dem be tane ko ma buga am lo dara luma defal surut ne yow koku nonu dafa tay yi wut dafa fara wut dafa def li dafa def ne yow mi don suma yaay yow so waré wa lolou kinen ci bidi luma wax soxna da lay guma ko de deug lay guma soxna ba baana li gana la xalé yi ndaw ñu fi ciékati xana gisuloma ay xalé ndaw ñu fi ne waw yow comme dama té dama comme dama melni comme déguma li nga wax bu yaagut ni mané la xalé yi ndaw ñu fi ne xana gisuloma lu ma wax té dég nga ko olof la la lak la ko ma la leneen lu olof xana gisuloma ay xalé yi ndaw ñu fi ne ba gis na may dama la gisse ni suma yaay yalla def na ne duma sa yaay duma sa yaay de te duma nangou mukk don sa yaay wa anyway dama bëgg ñibi mu na ñibi man tare guma ci yow nga bëgg de wa dama bëggut rek comme ñu sori ci waxtan bi ni dal comme waxtan bi ni mo démé dal néwum lu ta waxtan bi néwul la ñu ko bay nonu rek waru la na xarina mo ñu ko bay nonu bu war Oke. Kita nga dem ni. Alu ma dem rek mo gëna wu. Oke, ma na ko. Man ci kana ma ngay ñëw ko. Man dal ma war. Hah? Gis xalé yi rek lé nek ci dëkk bi na ciocc. Mu fësséné ba leen fi di top ko xamanteni kom bay yi ndëp. Xalé bi ëppal na téyul réglé wu. Xana xoluma man. Ah, nima jongama ni tamit ba tok. Ciop. Ma bëgg ko zéré def ko li ma bëgg def muy daw deuxième waye dina nangu pour ki bu len wodi day nangu ki rek ma ko xëc taf ko fi sama dënd bi diko def luma neex